asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax ci àjjuma ji defe naa li ñuy déggandoo ñun ñëpp ñu koy ruumandaat ci dëkk bi réalité baa ngi taxaw boo leen xoolee tey li nekk ci Sénégal ñëpp ñi am xam-xam képp ku am xel di xalaat xam nga ne benn nit moo bëggut a bàyyi réew mi ndax Macky Sall mënuñu fee wax ay tappale ay fraude Macky Sall mënuñoo wax ay manipulation de juge ku bëgg a jël exemple Macky Sall demal nga dem nga xool juge Maham Diallo wala sax nga dem xool juge Mamadou Seck ñaata sénégalais ñoo nekk ci biir kaso bi fi may wax. voilà donc xaw ma ndax parti bi dagg ndax comprendre am na loo leen jot a comprendre ci wax ji ngeen jéggal ma waaye dama bëgg ma xamal leen ne Macky Sall dafa nekk ci tànku toxal ay élection maanaam Macky Sall fas yéenewul jóge Sénégal te Amadou Ba moom mooy doon le sacrifice de l'agneau Macky Sall ki mu pare tey sacrifié kooku Amadou Bazoum Bala lañ leen doon wax démb ba léegi lañ leen doon wax daaw ba ren lañ leen doon wax at yépp moom moo feeñaat Macky Sall dafa bëggoon reylu Amadou Ba daf ko bëggoon reylu loolu doxul parce que li mu doon envisager mooy cas bi Alassane Ouattara def ci Côte d'Ivoire loolu la doon envisager mais comme boobu plan jàllul maintenant il est passé au plan B mooy se nettoyer comme l'homme clean du Sénégal le délinquant. Je vais vous dire une chose, Macky Sall alalam c'est estimé à 800 milliards de francs CFA déglu leen ma de alalu Macky Sall c'est estimé à 800 milliards de francs CFA alalu Amadou Bazoum c'est estimé à 400 milliards de francs CFA maanaam Macky Sall boo xayma amam ñu ngi ko xayma aux alentours maanaam comptant la mu yor ci xaalis ñu ngi ko xayma ci juróom-ñetti téeméeri milliards ci CFA Amadou Ba ñu ngi ko xayma ci 400 milliards de francs CFA na maanaam Macky Sall mi ngi am ñaari yoon la nga xam ne moom la Amadou Ba am ci alal Amadou Ba temps yi ndeysaan erreur bi mu def yépp ma ngay travailler pour moom yaakaar na ne dana jël nguuru Sénégal jaral na ko lépp loo xam ne nag mën na koo def pour am ko waaye ce qu'il n'avait pas compris Macky Sall n'était pas prêt à lâcher dama wax ak benn kilifa bu mag ci APR xam nga lu ma wax mu ne ma Macky Sall tànnul Amadou Ba parce que daf ko bëgg Macky Sall tànnul Amadou Ba parce que daf koy nawloo dafa tànn Amadou Ba tout simplement parce que Amadou Ba dafa am lu bari lu mu yor ci moom. Donc ce qui nous amène aujourd'hui en réalité Bazoum dafa mel ni fi mu ne nii di nga ñëw rejoindre opposition bi de Bazoum Bazoum il faut nga comprendre ne Sénégal yéen ñëpp comprendre ne leen ne képp kuy opposant ci Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk combat képp koo xam ne xam nga man fi may xalaatee ak fi ñu bari di xalaatee du benn fépp fuñ Sénégal tey ñun ñëpp ñoo bokk combat dama leen ne am na prêtre bu daan seetaan ndeysaan mu ne temps wu Hitler dañu doon kidnappé di rey juif yi moom mu toog mu ne leen gars yi lan ngeen yaakaar ne mooy xew ñun prêtre yi bu ñu toogee xaar ñu ngi rey juif yi ñu ngi rey maanaam juif yi ñu ngi leen di yóbbu ñu ngi leen di emprisonné ñu ngi leen di empoisonné ñun bu ñu toogee ne suñu yoon nekku si lan ngeen defee ne moom mooy xew bépp sénégalais bu toog ne nañu seetaan waaw suñu yoon nekku si nañu seetaan Macky Sall na sacrifier Amadou Ba waaw na sacrifier lépp na jàpp ñëpp rey ñëpp yaa ngi juum tu te trompes lii xeexu Sénégal yëpp la lii xeexu xam nga Sonko waxoon na leen ko nee na leen même waa ñi nga xam ne dañ lii seen combat la même waa APR ñii nga xam ne da ngeen bëgg a lâcher da ngeen bëgg a bàyyi tappale da ngeen bëgg a génn jub lii seen combat la lii sénégalais yëpp a war a dajaloo gàddu suñu yar dem fekk Macky Sall ci kër ndeyam ak baayam def ko noonu ndeyam def noonu baayam gis nga boo leen fi toogee di dof-doflu naan waaw seen diggante la waaw ñun suñu yoon nekk ngi faire les erreurs catastrophiques de notre vie gars yi lii suñu combat la lii combat Sénégal la lii du combat wu Amadou Ba
du combat wu Ousmane Sonko du combat wu diw lii combat wu Sénégal la tey la jot Sénégal yëpp joxante loxo ñu ne non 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 à Macky Sall ñun réew mi nga xam ne ñun ñoo ko moom élection moo fi am man gëmuma Amadou Ba gëmuma ñi ànd ak Amadou Ba yëpp gëwuma ñi ànd ak Macky Sall mais dama ne lii combat Sénégal la bàyyi leen xel ne Macky Sall buñ fi toogee di seetaan naan dana sacrifier Amadou Ba waaw bu sacrifier Amadou Ba fan la jëm après mais il va sacrifier Diomaye yéen xam ngeen ne Diomaye amul condamnation xam ngeen ne Sonko amul benn condamnation boo xam ne Macky Sall mën na ko koo jàppee Macky Sall bu mënee sacrifier Amadou Ba il va enfermer Ousmane Sonko 20 ans de prison te Diomaye 20 ans de prison toog ci réew mi nekk dictateur ne situation extraordinaire moo am ci réew mi y a des terroristes y a des nangam mon premier ministre est corrompu nangam bu boobaa il sera l'enfant bébé de l'Occident ñu ne wax nañu dëgg de ndeysaan moom moo ñu musal ci terroriste Ousmane Sonko musal ñu ci corrompu Amadou Ba ça c'est l'enfant bébé bàyyi leen caaxaan Amadou Ba say nit dajale leen ngeen ñëw ci opposition bi ñu xeex Macky Sall élection am ginnaaw élection yi nag kenn ku nekk nga dem koo faral nga voteel ko bu ñu sàggan Amadou Ba ak ay nitam maanaam Mamboy Diao Anta Babacar Ngom gars yi yéen ñëpp jóg leen bu fekkee ne gëm ngeen réew mi na ñëpp génn ñu xeex ak Macky Sall ñëpp laa woo nag lii du mbirum PS wala nangam wala kii wala kële élection moo war a am ci Sénégal élection moo war a am ci Sénégal bu élection amul ci Sénégal Macky Sall dina retourner suñu démocratie à 100 ans ci ginnaaw Ousmane Sonko waxoon na leen ko nee na leen lii du mbirum Ousmane Sonko ku yaakaar ne boo xeexee Ousmane Sonko ngay génnee ci guuta wala Diomaye ngay xeexal wala kii ngay xeexal déedéet Macky Sall la ñuy xeexal dama ne ñun suñu xeex Macky Sall la ñun ak Amadou Ba ñoo bokk problème ñun ak ñeneen yëpp ñoo bokk problème buñ fi toogee ñu sàggan ba ba Macky Sall toogaat fii mu ne la seule opposition c'est Pastef loolu xam nañ ko mais lii du combat wu Pastef ça dépasse Pastef en ce moment ça c'est le combat de souveraineté ça c'est le combat du Sénégal gis nga buñ fi toogee ñu seetaan ñu noppi ñu ne comme jàpp nañu Sonko rek na jàpp ku ko neex erreur la c'est une erreur nañu xeex man dama ne nañu xeex Macky Sall bu génnee tey quand il se prononce que tout Sénégalais digne du nom prend ses responsabilités battez-vous à côté de nos parents sénégalais yëpp ñun ñoo bokk nañu xeex bi buñ fi toogee naan waaw voilà élection yi bu ko poussé loolu du Amadou Ba lii du mbirum Amadou Ba moom Macky Sall da koo fas yéene jàpp rey ko éliminer ko da koo fas yéene jàpp emprisonné ko toppee ko haute trahison mais ñu ngi juum ngeen yaakaare ne loolu Macky Sall bu ci amee succès lan lay def mais day éliminer Ousmane Sonko pour toujours Macky Sall bu mënoon tëj Amadou Ba bu mënee tëj Amadou Ba arrêté Amadou Ba suba mais billahi wallahi il va enfermer Ousmane Sonko pour 20 ans ngeen defee ne Macky Sall bu mënee arrêté Amadou Ba day bàyyi beneen opposition am il joue les jeux du tappale nañu bañ maa ngi koy waxaat sénégalais yi nag ngeen déglu ma ngeen bàyyi caaxaan gis nga buñ fi toogee seetaan ba Macky Sall jàllale li mu bëgg nii on fera une erreur catastrophique lii du mbirum Amadou Ba te Amadou Ba mooy cible am mais Amadou Ba la bëgg a utiliser pour atteindre Ousmane Sonko du Amadou Ba mooy problème mu Macky Sall faalewul ndey Amadou Ba musu koo teg fen musu koo toppatoo Macky Sall benn opposant la am ci Sénégal mooy Ousmane Sonko moo ko teree nelaw mais fi mu ne nii pour xañ Diomaye pour xañ Ousmane Sonko pour daanelaat Sénégal Amadou Ba lay dem jëli Amadou Ba exactement am na ku bind Amadou Ba démissionnel de ton poste de premier ministre nga simmi say gants nga dugg dans la danse on va à la guerre
élection bi conseil constitutionnel tànn na ba pare ñun ñëpp nañu dem élection ñun kii la ñu gëm mi ngi nii Diomaye mooy Sonko voilà ñun kii la ñu gëm waaye yow it am nga ñu la gëm bañ a tëddi kaso nga simmi sa yére sa yére premier ministre nga ñëw dugg dans la danse entre dans la danse génn leen yéen ñëpp ngeen dugg ci fecc bi milliards yi ngeen sàcc ngeen génneewaat ko dugal ko ci population bi ñu xeex ak Macky Sall c'est tout yéen ñëpp laay waxal nag kii di Anta Babacar Ngom kii di Babacar Ngom ci boppam kii di Amadou Ba kii di Mamboy Diao kii di Bougane Gueye Dany kii di keneen ak keneen idi moom wax noppi moom ak Macky Sall ñoo bokk ku mais dama ne nañu génn ñu xeex nañu génn ñu xeex boo leen génnul billahi wallahi tallahi al azim Macky Sall dina jàpp Sénégal en otage te bu boobaa ñun ñëpp a koy souffrir ñun ñëpp ñoo koy souffrir te billahi bu loolu amee billahi wallahi tallahi al azim bu loolu amee di ngeen ne dof bi toogoon na Amérique di ñu ko wax nañu jóg ñu xeex xeex bi c'est pas le combat d'une personne c'est le combat de tout le Sénégal sénégalais yépp nag laa wax muy waa APR yi nga xam ne gëmatuñu Macky Sall parce que bari na ci gis nga man naa leen wax benn affaire sama diggante yàlla ak sama tray bàmmel man ci sama lammiñ man ci sama nopp lammiñ ak nopp laa dégg ne waa Macky Sall ñu ngi jéem a éliminer Amadou Ba lépp tey lu xew ci Sénégal ñoom Amadou Ba mooy seen cible parce que Amadou Ba moom mooy justifier Macky Sall li mu bëgg a def président Ousmane Sonko loolu mooy dil bu bees Amadou Ba moo koy mën a justifier éliminer Ousmane Sonko parce que fi mu ne waxatul waxu Ousmane Sonko jéem na Diomaye jàllul les juges qu'il accuse de corruption ñooñu laaluñu daray corruption ñi corrompre déggantaan déggu leen ko mu tudd est-ce que dégg ngeen Macky Sall tudd Badio dégg ngeen ko mu tudd Badio Camara fenn ci corruption bi mais Badio Camara c'est la tête de la corruption Macky Sall ñi mu corrompre ñooñu waxul seen wax Maham Diallo kan moo ne corrompre ñu ko Issa Ndiaye kan mooy wax fii tooy di nga toog ne corrompre ñu ko juge yu Sénégal yëpp Macky Sall moo leen corrompre ñi corrompre la nekk di utiliser pour dal ci kaw Ousmane Sonko la Macky Sall soxla c'est pas Amadou Ba Amadou Ba terewul Macky Sall nelaw dafa bëgg a yóbbaale Amadou Ba en namana Ousmane Sonko Amadou Ba la bëgg a yóbbaale pour yegg ci kaw Ousmane Sonko mais nañu jóg ñun Sénégal ñu xar suñu tànk tubéy Macky Sall bu delloo élection yi ginnaaw ñun ñëpp ñu ànd ñu doon benn say ñu dem def noonu ndeyam dama leen koy wax nag tey bu ko sénégalais yi deful billahi wallahi tallahi lazim di ngeen toog ngeen am naqar téeméeri at jëm ci kanam lii rek laa amoon lu ma wax nañu toog ñu xaar fii ak ngoon ñu jël suñu ay décision jël suñu ay responsabilité pour jàmmarloo ak Macky Sall man ñëpp laa ci woo nag appel solennel le combat du Sénégal de la souveraineté de notre pays d'abord lijjantiwuma mbirum kan mooy candidat wu kan en ce moment sénégalais yépp laa woo d'abord ñu dajaloo am na beneen affaire boo xam ne dama leen koy wax pour ngeen xam ko pour bu leen kenn dugal ci débat boobu naan waaw ñii dañoo fen conseiller constitutionnel loolu seen problème la ku fen conseiller constitutionnel loolu conseiller constitutionnel moo la war a porter plainte pour perjurie pour donner des fausses informations loolu sa affaire la ak conseil constitutionnel parce que yow conseil constitutionnel liggéeyam du pour mu dem saytu kan mooy citoyen américain kan mooy citoyen français wala kan mooy citoyen belge loolu du liggéeyam yow boo defee appel indi ay documents ci la ñuy dem sukkandiku ci documents yooyu pour mën a éliminer nit donc mbirum Rose Wardini bi ñu leen di wax ak ay nangam ak moom Amadou Ba ci boppam est-ce que amul beneen nationalité Macky Sall ci boppam dafa am beneen nationalité Macky Sall ci boppam Macky Amadou ci boppam Macky Sall ci boppam am na beneen nationalité donc bu ñu kenn dulloo ak mbirum nationalité ci Sénégal conseil constitutionnel comme yéen a dem feni foofu
na conseil constitutionnel def liggéeyam dem porter leen plainte ñu tëj leen mais loolu warut a tax ay élection bañ a am daray àddina warut a arrêté ay élection ci Sénégal bu ay élection arrêté maa ngi woo solennellement tous les personnes yoo xam ne dañ ci taq dañ ci laale ñun ñëpp ñu génn ñu xeex benn say pour ñu génne fi doom yaram ji wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu